Amadou Ba xeex ko farata la lu tax xeex Amadou Ba farata la Macky Sall ni mu yore Sénégal baaxul parce que Sénégal dañ ko jëloon jox ko Macky Sall bu doon ak ginaar la ginaar gu am junniy dongoy démocratie la ginaar gu am junniy dongoy démocratie bi ñu ko joxee Macky Sall soqi juróom-ñeenti téeméeri donk yépp Macky Sall soqi ko te lu ci bëri Amadou Ba mi ngi jàkkaarloo moom ànd ceeg moom di xool kon jàppal ni soo bëggee jëlaat Sénégal joxaat ko bu Amadou Ba mooy nee nga ko téeméeri donk yi nga xam ni moo des ci ginaar gi soqil ma ko soo paree ba amatoo lenn loo soqi nan lay def dalay reyal ginaar gi kon rey ginaar gi foofu la Amadou Ba jëm maanaam day rey démocratie Macky Sall dafa soqi donk yu bëree bëri Amadou Ba nag bu dikkee soqi bu amatul lu mu soqi day rey démocratie day rey ginaar ga kon xeex Amadou Ba ci farata yi njëkk ci la bokk ci jaamu yàlla la bokk nañ ànd ñun ñëpp xeex Amadou Ba ba wenn fepp suuf dootu ko yilif ci Sénégal